mbokki jullit di mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu waaye ñi ngi leen di ziyaara bu baax a baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun seen chaîne bi di Njariñ TVSN waaye ñi ngi leen di wax ngeen continuer way di abonné ci chaîne bi incha allah mboolem émission yi fi doon amal rek dina continuer incha allah ñi ngi ziar ñëpp nag ci bis bu tedd bi di Kazu Rajab gi nga xam ni mooy màggalug Sëñ Fallou gi nga xam ni moom moo ko sosal boppam waaye moom moo ko doon màggalal boppam Serigne Fallou Mbacké tey ci leen bëgg a ñëw ak yéen ci lenn leen ci xam ngir àgge leen ko kanay Serigne Fallou Mbacké tuut nan lool nag ci wax leen kan mooy Serigne Fallou waaye leen ci xam mooy Serigne Fallou Mbacké moom yonent bi leen ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam moom Serigne Fallou waaye Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy waajuram wu góor waaye tamit soxna Awa Bousso di waajuram wu jigéen moom Serigne Fallou Mbacké mi ngi gane àdduna fële ca Daaru Salaam ci atum 1306 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Serigne Fallou Mbacké mi borom Kazu Rajab guddik aljuma la gane àddina ñaar fukki at ak juróom-ñaar ci weeru rajab moom la ni màggal ni Serigne Ndam Lo Abdourahman Lo moo ko yëgal Serigne Touba xibaar bi keni Serigne Fallou mi gane ne àddina waaye Serigne Musoobe di nijaayam moo ko jox tur wi di Serigne Fallou Mbacké waaye Serigne Touba moo ko dalal jàng moom Serigne Fallou Mbacké Serigne Ndam Lo Abdourahman moo ko jàngal alquran ba mu mokkal moom Alaaji Fallou Mbacké waaye tamit borom Daaru Muxti jàngal na ko xam-xam muy Mamor Diarra tamit jàngal na ko xam-xam Serigne Mbacké Bousso jàngal na ko tamit xam-xam muy ñoo ñëpp ñoo xam ne jàngal nañ kii di Serigne Fallou bind na fukki kaamil moom Serigne Fallou Mbacké téeméeri raaka la daan naafila guddi gu nekk moom Alaaji Fallou Mbacké mi waaye tamit bi mu amee ñaar fukki at ak ñeent la sos ab dëkk bi mu sos nag bokk na ci Ndindi la njëkk a sos moom Serigne Fallou Mbacké ci atum 1928 la dem Màkka moom Serigne Fallou Mbacké moom mi bokk na ci ñi daan bindal Serigne Touba bindkat yi nga xam ne ñoo daan bindal ku tedd gi moom Serigne Fallou Mbacké mi ci la bokkoon mi bokk na ci ñi daan jàngal alxuraanul karim waajuram wa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye moom nag comme ni leen ko waxee rek mi ngi sosub dëkk bi mu amee ñaar fukki at ak ñeent 1945 ci la toog xilaafa nekk xalifa général kullu murit moom Serigne Fallou si atum 1949 la tàmbali liggéeyu jumaa ji 1949 si atum 1962 nag ci la jumaa ji yàgg mu ubbi ko ci 1963 moom Alaaji Fallou 1963 ba 1968 moo nekk imam jumaay Touba jiite ji lu toll ci 2061 aljuma moom Serigne Fallou Baye Karim bi ginnaaw jëf ju rëy ji mu jëfal boroomam yëpp nag ci mi ngi fi bàyyi ko talaata 1968 la fi bàyyi ko Touba la génnee àdduna waaye tamit Touba gi lañ ko denc ñu ñaan yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem borom Kazu Rajab moom Serigne Fallou ku ci boowoon ak boroomam Baye Karim ak sëñ Abo ñi ngi ziar njabootam gi yëpp waaye di ñaanal ñëpp màggaluk jàmm màggal gi ñu koy màggal tey ji aljuma tombé ak le 17 février atum 2023 ñi màggal Kazu Rajab ñu ñaan fa ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu ñu ziar ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf